Moustapha wax barki démb lañ ma andil ci archive Serigne Cheikh lettre boo xam ne Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass moo ko bind ci biñ mujjee dem ci rabita alamin islami ndaje muñ fa mujjee def ak Cheikh Al Hadj Abdou Aziz muy wax ne léegi dañoo profité ci ndaje moomee defaat fi seen ndajem bopp ci lu aju ci Sénégal Cheikh al Islam wax ne nag cër biñ ma joxoon mag gi ak yitte yi tax na sama doom jii di Serigne Cheikh muy lim jiite woon ci conseil supérieur islamique mu ne dénk naa proposé naa dénk ko sama doom jii di Serigne Cheikh di ñaan nañ ñëpp ànd jàppale ko ca loola daan nag ñoom ci seen bopp nag ñoom ñi ko dénk dañ ko dénk mu jiite waaye danañ laxasaayu ànd ak moom jàppale ko ca lettre bi barki démb lañ ma ko indil ci archive Serigne Cheikh lañ ko jëlee ñi nga ànd ak sëñ Babacar Mbacke ñëwoon na fi sëñ Moussa sëñ Mame Balla waaye ñi nga ànd ak sëñ Modou Mbacke si mooy mu dëkk ak yéen fii ci Koungheul waaye ñi ngi ànd itam ak Serigne Abdou Khadir Ndiaye ñi ngi ànd ak Serigne Mbacke Diop ak man Khadim Souloumi nga xam ne ci kër gi moom naa ko lool ak ñeneen ñu bare bari ñoo xam ne daal wax dëgg yàlla ci njabootu Cheikh Mouhamadoul Bachir muy waa këram di entourage am kenn desu ñu ñëw rek kon ni ko sëñ Moustapha Diatara waxee doon andi bëgg nañ sax mu gën fee yaatu waaye ni jamono demee moo tax rek sëñ bi ne buñ ko defee nii rek ànd ak sëñ Babacar ak ñi nekk fii waaw ànd ak kan waa ñi jógee Kaolack fan ak sëñ Bara Seck doomi représentant khalife général de Mouride fii ak sëñ Bayu Ndaw mi nga xam ne moo fi nekkal waa Daaru Xudoos ak Gàmmu Jóob ak taalibe yi nekk fii yëpp daal ñi ngi ñëw ànd bi indi seen gaal ànd ak Cheikh Mouhamadoul Bachir kon ma jox suñu Bachir bismillah sëñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu nee na xam naa dafay mottali rek barkeelu ci waaye Serigne Moustapha Diatara wax na lépp ndax nee na yonente bu Cheikh Mouhamadoul Mountakha lañ fi indi kon nag faw rek njaga mooy rek kàddoom faw mu yëkkati kàddoom li nga ko sante nee na Cheikh Ahmed Tidiane Cissé al imam nee na Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi ngi lay nuyu bu baax a baax te ne di ànd ak yow magam ju baax ji nga xam ne moom la ñàkk tañ bokk ko ak yéen nee na mi ngi jël siyaar bi ak njaal mi di ko teg sa loxo nga tegal ko koy mbooleem njabootuk Cheikh al Islam te Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass nekk ca boppa ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la bokkal tey bi yëpp sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu tey feddili bu baax nag lii nga xam ne moo jaar diggante Madina bu Cheikh Islam ak Touba te Cheikh Moustapha junj ko léegi muy relation bu rafet boo xam ne kóllëre ak bokk moo ko lal di ko sàmmit ba mu agsi fii te lépp it di lu rafet te borom barab bii di Cheikh al Islam doonan koo xam ne it taxawaayam ci sàmm loolu ñëpp xam nañ ko ndax nee na li nga xam ne liggéeyal na ko lislaam tuubal ko dugal ko ci ñoo xam ne dugg nañ ci diine islaam loolu rek doy na ab liggéey doy na résultat te nee na ci àdduna sépp la ko def kon loola jëf ji sunu borom nangu moo mën a demee noonu yéen ñi nga xam ne yéen a ko wuutu gannaawam ci sàmm noonu it seen taxawaay dara mankiw ca nee na doxiin wam doon dox ak ci tànk yam jaaran ca ngeen jaar rek wàccu leen ko benn yoon
naka noonu itam loolee mu doon doxal ci kóllëre ak sàmm ko diggante kër yi yéen ñu mu wut it yéen a ngi koy def seen kaptalaay kàttan ndax nee na diggam ak Cheikh Mouhamadou Fadel muy Cheikh Islam El Hadj Ibrahima ak diggam ak Cheikh Mouhamadoul Bachir ak diggam ak Serigne Cheikh Amadou Mbacke Gaynde Fatma ak mboolem njabootu Cheikh Al Khadim gépp noonu lépp rafetal kon nag nee na ñoom ñii fi bàyyi li leen war rek mooy sàmm ko ba muy gën di rafet ba faw kon nee na ñu ngi lay siyaare bu baax di ànd ak yow ci naqar wi ci turu sëriñ bi ñi nga xam ne mi ngi koy ànd ak yow di ko ànd ak njaboot bi yëpp ak taalibe bi yëpp di ñaan itam incha allah waxtu wi demee ba yi wàññeeku rek dana ñëwal boppam incha allah ànd ko ak yéen siyaare leen ko incha allah ndax nee na diggante ñaari kër yi dafay lu yàgg lool te rafet lool dara mos ci manqué kon nag loolu ne mi ngi ñaan sunu borom sàmmal nu ko ba faw ne délégation bi mi ngi ñëw ànd ak Sëñ Abdou Lahad ak Sëñ Moustapha Diatara ak ñi ñu tudd ñooñu ñëpp rek bi ñëwee ba Kaolack fekk fi seen doom sëñ Babacar Mbacke ñu jaar ca kër ga ànd ak moom ci ndigalul sëriñ bi ànd ko ak yéen taxawaay bi ak alaay Sigi Seck mi représentant sëriñ bi doomam mi ngi fi ak mboolem ñu seqal liggéey bi fii ci taalibe yi kon nag jërë ngeen jëf jërëjëf Soxna Tidiane barkal jërëjëf alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam muhammadin ibn abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala maa ngi yëkkati nuyoo yu kawe yu tedd jëmale ci boroomu tedd mi ci njiital Cheikh Mouhamad Bachir bi Cheikh Abdou Qadir bi Cheikh Ahmed Bamba di nuyu mbokk mi ànd ak yëpp ci turi xalifa bi fii ci Medina Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass ak ay mbokkam yëpp ak suma tur ak suma turi mbokk yëpp Cheikh Abdou Lahad mi ngi nii toog ñu ànd ak moom Cheikh Aboubacar mu ko borom ñu ngi toog ak Cheikh Moustapha Diatara Xaadim Silla ak mboolem ñu des ci délégation bi ak ba muy ay seeni sekk yéen ñëpp ku ci nekk maa ngi lay nuyu nuyoo bu tedd nekk ci sa tur ak sa jëmmi bopp di am kontaante nag bu baax a baax a baax ci jotaay bii nii ndax li nga wax sànq ne ñaari kër yi benn la dëgg la ba muy nekk benn boobu mi dina sax amagut dëgg la ndax Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu xasida bi mu njëkk a bind ci àddina wala nazma bi mu njëkk a bind ci àddina ñu ko tuddee Ruhul Adab Cheikh Mujber def cee tudd Cheikh Ahmed Bamba te bu mu ñaar fukki at ak benn la am boobu mi dina amagul wax na qad qaala fi haadha al-majaal al-amjadu xadimu Taaha al-Maaliki al-as'adu laysa yuksibu sawaadul jismi balaadatal fataa wa suu al-fahmi loolu mu waxoon ba mu amee ñaar fukki at ak benn ci Cheikh Ahmed Bamba ci bunt yi nit ku weex xeet gi daan xeet nit ku ñuul te moom mu dajji loolu ci jamono bu yàgg moom mu dellusi jël baytu boobu def ko shahid ci moo boobu nga xam ne ci la bokk ba muy bind itam ci azakaay gerte am ci borom xam-xam yi ci réew mi ñu wax ne danañ ko azakal Cheikh Ahmed Bamba wax ne duñ ko azakal wax jooju la jël moom ci la wéeru mais aalimu til bilaadi wal waliyu mu Cheikh Ahmed Bamba li mu wax mooy duñ ko azakal wéeru ci moom
boobu Madina ji amagut te boobu mu koy def nga xam ne ñaar fukki at ak benn nga am Imaam Assane si sa suma mag dafa maa nit si mu ne ma bàyyi la mu waxoon ba mu amee ñaar fukki at ak benn ba mu demee ba am juróom-ñaar fukki at ak juróom itam wala juróom-ñaar war a dellu ci boromam loolu la waxaat mu ne ma ndax fi mu tëdd ci hôpital bi ci Londres dafa am benn xale bu jógee Gambie jamono boobu ñu koy wax Fafa Mbaye bi léegi mu ngi dund mu ngi fi Banjul école ba mu doon jàngee ci Angleterre ñu ne moo fa raw tubaab yi ne loolu mënut a am du nangu mukk nit ku ñuul nekk ci kanam ñëpp moom koy xanaa ñu jiital kenn teg ko ci mu dellu si nag ñëw seet si bàyyi ci hôpital bi imaam ne bàyyi kii de école bi mu doon jàngee moo ci jiitu waaye tubaab yi dañoo bañ ne foog ñu jiital kenn mu tegu ci waaye duñ nangu mu nekk ñu njëkk ci école bàyyi na ko yàgg na ci ñoom ne ko dégg Cheikh Ahmadou Bamba moom nga gis moo wax ba mu amee ñaar fukki at ak benn lii rek la doon tudd waaw mu ne man la mu waxoon ba mu amee ñaar fukki at ak benn ba mu amee juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñaari sax moom la ma xam nga xam ne bon ànd bi boobu dëkk amut sax dëkk bi amut loolu yàlla moo ko def ci njaboot Cheikh Ahmadou Bamba ñëpp nekk wala ren waaye nag am ci ñu ko yàlla boole bu baax a baax ñu dugganteeg ñoom ndax Cheikh Mouhamadou Moustapha bi nga xam ne mooy maam sëñ Abdou Lahad mi ba mu ñëwee gànna si ko bàyyi ne ko ci kaw jumaa ji rek laa lay dalal gisuma fenn fu ma la mën a dalal mooy ci kaw jumaa ji waaw ci kaw jumaa ji rek waaw gannaawam Cheikh Gaynde Fatma doomam moom itam continuer kóllëre googu di ko doxal diggante mu kaay Cheikh Mouhamadou Bachir mi nga xam ne moo nekkoon fii ci penc mi benn lañ ñoom ñaar bu bindaan téere dana ko yónnee ne ko seet ko moom itam su bindaan téere dana ko yónnee bàyyi na ko seet ko nga xam ne mbokk gi ak nawleyante gi ak xaritoo gi yàgg na ci seen biir kooku moom moo ñuy Sëriñ Kabaru mi dañu itam xalifa ba nga xam ne moo nekk tey Touba muy Cheikh Mouhamadou Mountakha Cheikh Mouhamadou Fadil itam seen diggante ñëpp xam nañ ko waaw feeñ na sax ci photo boo xam ne ñoom ñaar ñu ngi leen di taxaw waaw ñëpp gis nañ ko loolu nag yàlla moo ko def dañoo bokk masharab ñoom ñaar mook Cheikh Ahmadou Bamba bokk ci dugg yonent bi ñoom ñaar egg fa foo xam ne amuñ ku leen ñetteel ci loolu te loolu Baye dafa wax ne xaatif wax na ko ko ca Madina Munawwara ci ajam 1957 ko fi ngeen àgg ci bëgg yonent bi keneen ñetteelu leen ci kon nag mbokkoon nañ ci bunt bi nga xam ne moo gën a yaatu moo gën a rëy moo tax soxna si bu yàlla defee ci moom lii ngeen taxaw sëñ bi taxaw ebal lam ñoom loxoom Cheikh Mouhamadou Bachir mu ñëw taxaw taxawaayam wallaay lu mu gisee woon rek lu gën a ko rafet ci ñun ndax lii mooy mbokk bu rafet mooy ànd bu rafet ñu ñaan yàlla yàlla na ko fi yàlla yàggal amiin yaa rabbi yàggal ko fi moom Cheikh Mouhamadou Bachir mu ñuy tam te lépp loo xam ne naan la boo xam ne bay jur yi bàyyi nañ ko fi ak maam yi yàlla ko yàlla àggale gisal na ko tam fekk ñu fi ñun ñëpp ci jàmm ah suñu Babacar Mbacke nag maa ngi xamal sëñ bi ne suñu wóolal la lool duñ toog mukk ñaari semaine yu gisante woon mag moom waaw sama xarit la boo xam ne waaw suñu jëflante ci lu nekk waaw bëgg nañu ñu bëgg ko te lépp yàlla rek moo ko waral waaw kon ma doon wax benn bis ne ma man de yow da maa jaaxal yow yi nga xam si ñoom man xamu ko mu ne ko damaa yàgg gëstu li ñu baax ñi waaw bëgg a xam liñ nekkee woon moo tax ma xam ci lu bari waaw ma ne ko te am na ci yoo xam ne sax duur yoo xam ne yi nekk ci leen ndax ay secret la seen diggante ak seen borom kenn du ko wax waaye daal kontaan nañ lool ci ñëw bii ngeen jotal sëriñ bi ne ko moom itam ñu ngi ko koy jaale waaw soxna si jigéenam la waaw sëriñ bi man ni jaay si man waaw jigéenam la ni ñu koy jaalee yéen ñii tam taxawaay bu la kon li jaay si ñun ñu leen koy jaale yéen ñëpp di leen ñaanal yàlla yàlla màggal seen yoon te war bii nii daal nañ ko yëf a ferante yàlla yàlla aar leen wattu leen di ngeen di wattoo jëli ji yàlla nañ ko yàlla wattoo ni wattoo téeréem bi itam ba dara mënu ci yàq dara yàlla nañ ko yàlla wattoo yàlla yàlla yokkee ci seen loxo te bu dara yàq seen loxo bu dara wàññeeku seen loxo amiin yàlla am na ndawal daa iman yàlla
te bu leen ci ay ndawal yoo xam ne du am fu muy am li mayoon bàyyi ak maam yi bëri na lool waaye nag yàlla leen jox lépp ba pare tege leen seen bopp waaw am na ko yàlla ko def kontaan nañ daal bu baax ñu leen di gërëm ci lami yi mbooleem mbokk yëpp di leen ñaanal yàlla te di leen xamal na itam bis bi duñ ko fàtte mukk bàyyi na soo xam na ne man jëf ju rafet du ma ko fale fàtte asalaamaaleykum i profite di la jaay ci délégation